ngeen jëf mbokk internet yi suivre site bu mag bi di Buzz SN di situ askan bi Serigne Cheikhouna Diop xasida kennal borom Touba ñëwati na ci ay njariñ yu am solo waaye jëm ci li nga xamante ne ñoo di askan bi yow mii nga xamante ne sa borom kër dafa tëlee maanaam kawlal ba mënu fa dara Serigne Cheikhouna Diop ñëw na ak solution yu gaaw a te doy waar yow mi nga xamante ne am nga problème ci sa kër maanaam saa boo tegalee sa borom kër ndekki maanaam xuloo am fa wala xeex am fa ci loo xamante ne kawlal bala situation bi Serigne Cheikhouna Diop ñëw na arranger problème bi indi garab yu doy waar garab yoo xamante ni dafay jëm ci ngóora waaye nettali ci gémmiñu borom la dàqee Serigne bi ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. jërëjëf noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziare di jiital ci sunum nuyu ak sunub ziar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ku wér di ñaanal itam sëñ Amdi Khady Fall mooy mu yàgg fi loolu tànn ku wér di sant bu baax a baax waa Buzz SN ci saa su nekk rek jéego yi nga xamante ne si yéen a ngi koy def ngir di toog ak suñu jëmm yu xeebu yi su ko defee nag tey dañoo ñëw fii ci cabine Nourou Darayni ñun ñëpp ñu xam ko ci wàllum faj ci ndoxum siti hémorroïde ballonnement ulcère néew kattan tey nag ñu ñëw rek su ko pour présenter leen ñaari pommade yoo xamante ne si maanaam dafay dox ci wàllu faj néew kattan. Waaw. nga xam ne benn pommade bi day yokk awra daf koy dëgëral. beneen pommade bi moom liy njëriñam mooy day tax booy sëy doo gaaw a daanu. Waaw su nekkee ne nit ki dafa nekk koo xamante ne si awraam dafa dellu. nga xam ne benn daf doon mballu di foye boppam. Waaw buy awraam di dem nga gis ne dafa sentir ne awraam dafa tàmbali di tuuti. Waaw bu jugee sax mënatul dëgër maanaam mënul taxaw lu yàgg su jugoon diggante bu gàtt day wàccaat. wa ilaa mu gis ne moom kat buy sëy. Waaw day gaaw a daanu. waaye laa mu gis ne moom itam wallax njaaram dafa formé wul maanaam ay siditam itam dëgërul. Waaw nga xam ne tey bu nekkoon ne day sëy sax day gis ne ndox mi muy génne day woyof. Waaw nga gis ne itam day gaaw a daanu. Waaw day gis ne itam ndox mi sax bu dee ñëw ni muy ñëwee daanaka du ko sentir moom ci jëmmam. Waaw nga xam ne daanaka day jeg saay rek day comme ndox buy ñëw ci góor. Waaw nga xam ne am nañ force kattan dëgg. Waaw xam nañ ne dafa am benn rythme benn force bu muy indaale boo xamante ne si day bari lu muy dégager di ko yóbbaale. Waaw su boobaa nag moom kattan jooju noonu day sentir ne daf koo manqué day gis ne sax pour mu ñëw il faut que moom moo koy dimbali. kooku nga xamante ne si nag yooyu daf koo dal. yooyu lañ indi traitement am nga xamante ne si dañ koy faj. dañ laa wax ne néew kattan képp koo xam ne daf laa dal moo xam sa awra dafa dellu moo xam da ngay sëy muy gaaw a daanu. Waaw ñaari pommade yi moo koy faj. ñu di ko wax ñaari seex yi. mu nekk ñaari pommade yoo xamante ne si itam ñaari dama koy faral di wax lu baree bari li ci am solo mooy gis nga nit ki su ko gisee da koy xeeb. Waaw danaan lu tuut lii de mënumaa faj lu ndaw lii mënumaa faj. waaye gis nga boo ko jëlee da nga xam ne garab bari gi amu ci solo waaye baax gi rek moo ci am solo. Dëgg la lii dañ koy jox nit yàlla seede na ko mu jël ko maanaam wëlbati ko waat di ko jëlaat ci ñun di ko joxe waat. Waaw kii dañ koy jël nit mu jël ko di ree ak di yaakaar ne ak di au début muy jàmbar waa sëñ bi garab gi moom tuuti na di. waaye yàlla seede na ne day dem moom ci jëmmam ba faju ci ba desal denc way laa mu jël ci may keneen. La ilaha illallah. loolu nag li ko waral ñun suñu garab. dafa amul diiran bu yàgg ci lim lay faj. Waaw ñaari pommade yi bii nga xam ne moo ànd ak lem ji. Waaw képp koo xam ne sa awra daa dellu. wa ilaa sa awra dafa dëng. wa ilaa da ngaa sentir ne sa awra dafa ndaw da ngaa bëgg mu dellu. kooku bii moo koy faj bii nga xam ne moo ànd ak lem ji mooy faj loolu. moom nag ni nga koy def mooy da ngay raxas sa awra ba mu set. Waaw nga daal di tooyal sa baaram tuuti daal di diw ci bopp awra bi mooy bopp kaang bi. waaye doo diw awra yëpp. Waaw daal koy bàyyi pendant 2 heures de temps nga raxas ko ba mu set. avant ngay seq ak sa soxna. waaw bu la neexee nga jaxasoo sa soxna bu la neexee nga def sa traitement nga faj sa bopp bañ a jaxasoo ak sa soxna. bii nag su nekkee ne da ngaa bëgg a jaxasoo rek nga xam ne da ngaa bëgg a sëy rek te doo gaaw a daanu. Waaw incha allahu taala boo ko jëlee moom mën ngaa sëy ba doyal. te dama laa wax ne. Waaw garab yi ma lay jox. Waaw bépp boo ci jël. maanaam gisoo ci résultat. Waaw woote waatal ñu delloo la sa xaalis. loolu dégg na yow wa ilaa nga ñëw ba fii ci cabine Nourou Darayni. Waaw ñu delloo la sa xaalis. may la suñu ay garab. ñun suñu adresse soriwul ñoo ngi fii Touba. Alié ci jàkkay ci gendarmerie bi. Boo taxawee ci gendarmerie bi. Waaw boo xoolee sa penku rek yaa ngi jàkkaarloo kër Sëñ Cheikhouna Diop. Fii ci cabine Nourou Darayni incha allahu taala. Waaw bu nekkee Dakar itam dañuy faral di nekk Sicap Foire. ci côté Lonaas bi. moom it boo taxawee foofu. boo laajtee dañ la woon kër gi. Waaw wa ilaa itam boo egsee ba foofu boo wootee ci adresse bi daal danañ la tegtal incha allahu taala ci ni gën a gaaw. loolu daal lu yomb defe naa
kuy naxaate du dem ba ci poste gendarmerie di fa dëkk Serigne Cheikhouna Diop mu am tey exemple tey bu fekkee da nga arrangé nit ki maanaam jox ko pommade yi ba li nga xamante ne moo di awraam dellu fa mu nekkoon ba mu man la mu manoon ba noppi jàmm saxut ca kër gu lu ci mel ne nopp sëñ bi naka nga koy defee waaw xam nga nopp sax dama waxoon ne damay bàyyi beral ko émission boppam waaw ba beneen bii ñu jëm ndax xëy na léegi yëf yi waaw dañoo bëgg rek lu ci ne rek ñu jug ca ñëw ca la nga xamante ne si maanaam moo ko tax a jóg nga xamante ne si ki nga xamante ne si maanaam amee na jàngoro jooju moom bu ko gisee dana xam ne uniquement dëgg la lii la war a def pour faju waaw tey nag danaa leen may secret boo xamante ne si su nekkee ne nit ki tey dafa amee néew kàttan waaw mu sonal ko mu sori mënuñoo jot waaw mu bëgg a tàqalikoo ak moom incha allahu taala mën nañ ko wax loo xamante ni si bu ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw day dindi néew kàttan ci aw yaramam ba mu set day wut xorom polle waaw ak daqaar mu boole ko dëbb ko après mu lay ko ba mu kii maanaam mu jàmb ko lay ko ba mu set muy def heure bu xëyee mu naan ci heure bu ngoonee mu naan ci waaw incha allahu taala dana raxas biir ba mu set dana leeral ay bët dana dindi itam néew kàttan goo xamante ne si dafa newoon ci biir yaramu doomu aadama wi waaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allahu taala jërë ngeen jëf Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba Serigne Cheikhouna Diop social mbokk yi moom ngeen jàkkaarlool mu ñëw ci ay secret yu am solo yoo xamante ne may na leen ko mbokk yi jàpp na leen de secret yooyu benn boo ci laal rek dina la jariñ te oyof gi mu oyof ci yow ci écran bi nga gis ko mu yomb lool ci yow moom mii daa soloon dallam dem ci ay góor yu fasantikoo dem sàkku ju xam-xam ñëw nag fas yéene ci dimbali jàmm ñi mbokk yi ngeen gis ñaari seex yi pommade yi defe naa ñi ko ñam xam nañ li mu saf mbokk yi jërë ngeen jëf lii la ñu leen indiloon ci cabine Nourou Darayni waaw sa jërë ngeen jëf noo ngi sant ñëpp di leen gërëm xam naa di wax ne incha allahu taala dimanche itam waaw dinañ nekk Touba Aliya ci poste gendarmerie bi danañ fa may itam sangat yi comme niñ koy faral di waxee 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures waaw képp koo xamante ne si maanaam da ngaa amee jàngoroy tëju waaw way laa da ngay lijjanti dara mu taw sotti wala da ngaa nekkoon ci yoon di dox ba ci yàgg ñu yàq la waaw wala dafa am ay def-def yu nekk ci sa yaram yooyu yëpp incha allahu taala boo ñëwee fii ci cabine Nourou Darayni dimanche dañ la koy dindil gratuitement may la suñ ay sangat su nekkee nag garab yii ñu fi wax incha allahu taala moom it dana fi disponible danañ fi amal itam ay seet ay nopp yooyu yëpp danañ ko fi amal sëñ Modou itam am na benn garab rek goo xamante ne si indaale woon naa ko gan la ma fàtte woon ko tudd mooy bii nga xamante ne si day yokk mànniwu nguur laa ilaaha illallaah sachet bii nga gis li ko tax a jóg waaw mooy su nekkee ne nit ki dafa amee ballonnement wala ulcère wala xeet yooyu nga xam ne maanaam mànniwoom bareetul wala ay walax njaaram formeetuwil waaw garab gii nii moo koy yokku moo koy renforcer ndoxam waaw mooy yokk itam force de puissance am mooy kàttanam bu baax a baax bu ko defee kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm di wax waaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf nee naa leen fajum cosaan moo ci teg tànk tabarkàlla ba ci hémorroïde li nga xamante ne moo di ndoxum set yi yooyu yëpp da koy faj mais sëriñ bi ni ngeen dégg ko ni mu ko waxee ci kàddoom lenn lu nekk rek émission ba mu yayoo dana ko jox tabarkàlla indi ci ay leeral yu am solo kon mbokk yi dañuy teg sunu baaraam bu ñu dellusee mu daal di gën a neex ak Serigne Cheikhouna Diop cabine Nourou Darayni jërë ngeen jëf